mais temps yi da nga naka day jot nu mu demee nii. temps yi sama téléphone dama ko doon chargé ci biir. tout le temps dama lay woo mais du ma la koy bàyyi ci biir di ko chargé. ah bon mais temps yi gis naa ne damay sonn si yow mais yow dafa mel jéemoo benn effort jéemoo ko si man te yow xam nga tamit sama mbëggeel fu mu toll si yow mais xam nga ne tamit waaw boo su ma gisee nga may def yenn nii tamit xam nga dama koy jàppee leneen te tout le temps dama lay woo di la woo sa téléphone mënoo koo yëkkati sax da wuyu pourquoi loolu tamit mais il faut ngay jéem a def effort nga xool si man même boo xool si kenn nga xool si man nu ma lay toppee rek foo ngay xool si man te bul fàtte ni tey ñu war a gisante de. tey jii waaw. yow nag xamoo sa bopp de. ah mais lu tax nga ñàkk fayda. lii nga may wax. da ngay xamul sa bopp rek man aw ma temps bu ma jot si yow da nga xamul sa bopp loolu rek moo métti si yow. mais yow xanaa xooloo man nu ma la bëggee yow. gisoo loolu mais yow lu waral lii changement bi lu ko waral te bàyyi sa téléphone bii nga wax ak man lu waral changement bi. da ngaa ñàkk fayda moo tax nee xoo ma man. kooku noonu nga ko gisee baax na maa ngi dem mais tax bàyyiwuma la nag de. te maa ngi dem maa ngi ñëwaat ah soo xamoo sa bopp ñàkk fayda ba bëgg a dee. waaye dugal fii nga naan ma ay ça va ci bisaan ba tey maa ngi lay woo mënu maa fexe ba jot la foo tegoon sa téléphone dama koo bàyyi woon. waaye dimbali ma nga naan sama téléphone dama koo bàyyi woon gàll yow da nga xam ñaata temps laa taxaw fii nii di la xaar xoolal man seen yooyu ngay nekk man nekkuma ci de du ci baawoon n'importe qui dama lay wax rek waaye dimbali ma waaw man taxaw fii di perte sama temps ci biir ban heure bu ma amati de dégg nga déedéet dama koo bàyyi woon dégg fii nga dama la xawoon génn bu ma amati dama déplacé woon ay bébé maa ngi jégalu. yow xam naa ne yow ah mérito woo ma quoi man baa ma dem xooli sa morom man li ma toog bëri na de ay bébé xam nga ni man dama laa bëgg bu ma def lu mel noonu yow tamit bu ma amati nag dégg ay waay jégal ma. ba tey moom a jàpp ñu da nga ñàkk jom quoi booy da nga toog booy dugg la non booy vraiment da nga ma bett quoi yow barki yàlla léegi luy problème bi. mënu ma la wax lii mooy problème bi lii mënu ma la see wax dara. non kii la. ah bàyyi ma ne ma ngi ne. da nga ñàkk jom booy. da nga ñàkk jom neur mooy jël sa gel nga toog fii di découragé. kon booy bi kii lay àndal kon nii nekkal góor yàlla booy da nga ñàkk jom quoi yow booy yow jaruma lay fréquenté quoi yow booy. non booy bi il faut ma jug si moom non booy bi xam naa nu may def xaaral rek xam naa nu may def. waaw sëñ bi man de dañ maa boole nag yow rek leen rek laa bëggoon mooy dama am sama benn booy boo xam ne dama ko bëgg quoi léegi nag ma bëggoon ñëw. te moom nag bëgguma ci gàttal moom bëgguma daa am keneen ku mu bëgg mais man daal leen rek laa bëggoon mooy nga kër ku mu bëgg daal Mamadou la tudd léegi moom rek laa bëggoon man nga defal ma ko loo xam ne day dof baa lu mu def baax na moom daal na bàyyi kële rek ñëw si man loolu rek laa bëggoon loolu nga bëgg loolu rek mais sëñ bi li ma lay wax nii li may def nii su ma ko defee su jëlee dof loolu dañ de bàyyi ko dem waaw baax na man bëgg naa dof bàyyi ko loolu nga bëgg naa loolu def rek baax na macha allah lii boo demee waaw yow sa néeg nga koy def boo yeewoo wax Mamadou ñetti yoon xam nga loolu doon subu boo xamante ne waaw soo demee ni ngay wis moom fu muy yeewoo bu du néegam rek nga defoo am benn problème lii bu du néegam ngay wis wala moom fu mu tàmm di dox nga wis Sawaji saje
jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom la waaja romb laa yow lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko sëriñ war na xàmmee safa ak wiitar sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar bur yàlla ngi fu ne ànduma ci loolu lépp a bokk maase ne fa yàlla wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata do ndare aduna ko funti foyde ko njam ko heewi e dow golle bonde en ndam boni ndare duna funti fuyni waaw bu leen jàpp mu duuru bal bi waaw kii jël gis nga saa ay dox na léegi kon nga moom moo doon jëndee léegi kon nga mën nga gis léegi da ngay mujj ñëw ñu ànd ñu dund mu neex rek xam naa ne sax loolu moo lay gënal. teguma sa loxo yow nag ma dimbali dégg nga da ngay ñàkk fay. lan moo xewati. te instant bi nee ci li ko dal ni yow génneewu ma leen. wax lool. waaye na nga xam nag lu loxo def loxo mën na faa ji sa genre gi rek laay bañ a gis ma ñàkk fay dafa bëgg a dee. No flying better than your boy flex. So many niggas they got blessed. Flex, you're the flex, yeah. Flex, you're the flex. I'm my enemy, I back you up. Jambar de go way.